Cheikh Ibra Faati lay xamal ñi ko xamul ñoom laay xamal ne sunu sëriñ moo tamit ngi daaru kenn la. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di jaajëfal di leen ziar di am mbégte di ànd ak yéen fii ci Daarul Muxti ci waajtaay wi nga xam ne ñoo ngi koy waajal bis bi nga xam ne mooy bisub màggal Daarul Muxti di nag histoire boo xam ni amoon na digganteem ak Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba xam naa dinañu ci ñëw ñu fas yéene nag seq jataay ak kenn koo xam ne bokk na ci taalibe yi ñu fas yéene waxtaan rek ci bés bi waaye borom bés bi borom daaru maam Thierno Ibrahima Faty sëñ Ahmadou Fall la ñu fas yéene dalal xam naa dañ koy bàyyi rek su ko defee mu nuyoo ñu door waxtaan wi. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasamsi wa duhaaha wal xamari isaa tallaaha wan nahaari isaa jallaaha wal layli isaa yaxshaaha wa samaa'i wa ma banaaha wal ardi wa ma tahaaha wa nafsi wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaaha qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha katabat samuudu bi taqwaaha idim baasa asqaaha fa qaala lahum rasulullahi naaqatallahi wa suqyaaha fa kadabuuhu fa aqaruuha fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaaha falaa yaqaafu uqbaaha. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bi ñu nuyoo Sëriñ Muntaxa ñaanal ko suñ borom guddal fanam te wéral ay cëram di ñaanal Cheikh Mamadou Bachir itam di ko ñaanal Sëriñ Basiru Abdul Xuddus mi nga xam ne mooy porte parole bi ak Sëriñ Cheikh Assou Faye mi ngi yore dëkk bi ak Sëriñ Abdou Samad imam jëwriñ nag ñëpp rek. ñoo ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy seetaan chaîne bu mag bi télévision bu mag bi di Timis Actu point net di leen nuyu bu baax di leen dalal fii ci kër borom Daarul Muxti ci wàccaayu màggal gi ci ndigalul ñu war a def wenn waxtaan wu xaw a gàtt te tënku ci borom Daarul Muxti ndax borom Daaru lépp lu ñuy waxtaane ci dundam tënk lay doon ñu am ko ci ndigalul waa culturel bi ci njiitalul sëñ Abdou Khoudous ak ña ca aju ñoom sëñ Mouhamed Mbacke ak ñëpp. mu mel ne ñoo ngi nuyu bu baax itam sama jëwrin jooju sëñ Ñang di ko nuyu bu baax di ko ziyaare sëñ borom Daaru nag ci tënk waxtaane ko dana xaw a yaatu lool waaye bu dee ci tënk dana nekk lu mën a nekk. borom Daaru buñ ko bëggee waxtaane ci tënk ni nga ko waxee kan mooy borom Daaru Muxti. borom Daaru mooy jëmm joo xam ne moom ci boppam léppam day Sëñ Tuubaa maanaam moom daray boppam muy turam muy jëmmam muy léppam sëriñ bi la amal sabab moom sax njëkk muy gane jamono dafa am alaaxa dafa am rapport ak sëriñ bi maanaam tey dañuy gis ne bu ñu seetee tur wi lu koy indi wax nañu ne Sëñ Mor Anta Sali dafa amoon benn xaritam bu tudd Ibrahima Kan bu daa fa ñëw di ko seet si sëñ la ji boo demee ci waxtaan yi bind na dafa tarajama sax jële ko ci Irwa u Nadim defe naa la wax waaye daal li wértuwul mooy sëñ la ji sarxana ko ci làmmiñu wolof wax ne sëriñ bi day wax ne daf daan am ay jamono muy wax sëñ Mor Anta Sali ne ko damay bëgg a dem tund sàngam jàngi wala yu mel noonu waaye su boobaa sëñ Mor da koy wax ne ko toogal rek mu am bis sax mu tàgg ko ni ko dafa bëgg a dem ba barab sàngam bind ab xaaj wala ab kaamil dem wecceeku ko foofa ngir wecceeku ci yére yoo xam ne dina ko mën a sol ndax jamono boobu sëñ bi yëf yi metti woon na ci moom lool ba nga xam ne daanaka day tëju ci néeg bi guddi ba guddi ñaare lay génn dem ci tool yi ci àll bi foofu di jàng wala mu toog ci garab yi wala bëccëg lay génn dem foofu bu dee guddi mu génn am bés nag sëriñ bi ci boppam wax ne ndekete tere gi ko sëñ Mor doon tere moom ci bis boobu la xamee ne ndeke sëñ Mor dafa am cofeel gum ko ëmbal ba munta tàqali ko ak moom ndax nee na dafa am bés gan googu ñëw ci kër gi bi yendu fa bay dem sëñ Mor di ko gunge am ñum àndal biñ ñëwee bay tolloog néeg bi sëriñ bi di nekk nga xam ne daa tëju ci biir néeg bi ñëwee ba tolloog néeg bi ñu gis bunt bi tëju sëriñ bi mooy nettali nee na sëñ Mor ñoom dañoo jàppoon ne dafa génn dem fa mu daan dem ci àll bi nee na bi ñu yegsee foofu sëñ Mor daal ne ñu àndaloon jiitu leen ma dox leen maanaam dem leen ci kanam jiitu leen ma ñooñu jiitu ko di dem mu daal di taxaw ak sëriñu ganam googee bi ñu taxawee mu ne ko damaa bëgg
am lu ma la diis. mu ne ko lu mu doon mu ne ko mu ne ko néeg bi damaa am tuut tànk boo xam ne day nekk ci néeg bii Ahmadu la tudd damaa am ci moom yaakaar lool nag ma bëgg nga ñaanalal ma ko. mu ne ko mu ne waaw mu ne ko xam naa nag daa génn ndax ñaare du faral di nekk ci bu génn rek day dem ci ginnaaw ci tool yi foofu di jàng wala mu kii ndax bunt bi tëje na. nee na sëñ bi nee na maa ngi ci néeg bi di ko dégg ma xam ne kon ndekete cofeel googu mu am ci man moo taxoon bëgg tàqali kook man. léegi nee na sëñ boobu bi mu ko waxee loolu ni ko dama bëgg nga ñaanal ko mu mucc te yeggal nee na mu daal di tibb suuf daal di ñaan ba jege permis daal ni ko ci xëpp sànni. kooku nag moo tudd Ibrahima Kan dëkk fële ca Fuuta. ma léegi sëñ bi nag sëñ borom Daaru Mooti bi mu ganee jamono suñu Mor Anta Sali jël tur wi tuddee ko kooku yi kon dafa mel ni ak weexal la woon ñeel ñaanuk sëriñ bi maanaam mel na ne tur wi ci gis-gis day mel ne dafa am rapport ak sëriñ bi maanaam am na rapport ak sëriñ bi. beneen bi ci des it mooy moom bi muy ganee jamono sëriñ bi dafa fekkoon maanaam moom jëmmam dafa am istixaar boo xam ne li ñu wax naan malaise la man borom daaru ab wéeruwaay la gis nga ko même istixaar des ci sukkandiku kon day wane ne moom jëmmam mënees na ci sukkandiku gi mooy sëñ Mor Anta Sali ci boppam moo defal istixaar googu sëñ mag bi. fekk sëriñ bi dama bëgg a wax ne maanaam yoon wi mu bëggoon a taxawal nga xam ne fu ne mi ngi fiy jëm nekk ci àll bi di wër kàddu yàlla gi di ko dugg ba mag ñi ñu bari sax dañu defoon daa àndut ak sagoom. léegi nag loolu ko doon nekk di ne ci moom nga xam ne yoonu yàlla wi nga xam ne moo koy suur mu bëgg a am lu mu taxawal am loo xam ne gis na nit ñi ni mu mel wàllu gi nga xam ne war na leen koo defal shafi'an li xaw mi yooyu yëpp mu war a am. léegi nag sëriñ bi fu ne mu kii mujj mu ni woon nag léegi dafa bëgg a génn nag dem bitim réew maanaam dem fu mel ni gànnaar wala feneen sëñ Mor nag ci la ko xamale ne ko soxna Faati Isa mii kat am na lu mu àndal da ngay toog xaar ko su loolu ganee jamono bu dee góor nga xam ne kon mooy sa ndimbal ci mbir mi mooy mbir mi dana sotti lu mel ni ak istixaar la maanaam bu dee jigéen nag man ngaa dem te xam ne fu la soob mën nga faa dem te xam ne du sottee fii moom kon loolu day mel ni ak listixaar la woon ñeel sëñ mag bi ci borom Daaru mu gane jamono it di góor léegi nag sëriñ bi ci boppam am ci taxawaay boobu kon loolu dafa mel ni firndeelaat na ni borom Daaru kon mbiram léppam sëriñ bi la maanaam te lépp dañ ci sukkandiku xam nga loolu amoon na ci ku mel ni Sayyidatuna Maryam mi nga xam ne waajuram bi mu ko ëmbee dafa waxoon ne bu ganee jamono daf bu amee doom Ibrahima moomu ñoom dañu waxoon ne bu amee doom daf koy féetale yàlla léegi mu judd nag far nekk jigéen ñu ni xam nga góor moo man la mu bëggoon moom waaye jigéen la far doon mu daal ni kon tudde naa ko Maryam mooy jaamukatub yàlla Maryam moom moo barkeel bi jur Isa léegi kon jël li ñuy wax tafaul maanaam jël dara wekk ko ci mbir wala ak istixaar wala kii loolu dafay am yàgg na ci lislaam sëriñ bi nag da ko def ci borom Daaru Muxti ñu defal sëñ Mor Anta Sali da ko wax borom Daaru gane nag jamono nekk góor sëriñ bi jël ko nag defar ko ba mu nekk matuwaay ci népp noo xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee kon borom Daaru gis nañu ne moom ci boppam wéeruwaay la ñeel mboole seen murid yëpp. beneen bi nga xam ne mën naa koo gën a firndeel ngir nit ki gën a xam borom Daaru gis nga ne kon loolu yàgg na fi ndax gis nga Sayyidatuna Maryam noonu lañ doon def ci moom mu nuru ak listixaar waaye mu gën a jamono nekk jigéen loolu am na ci kon loolu yàgg na ci lislaam ci ne bu ganee jamono nekk góor sëriñ bi loolu la ko sëñ Mor Anta Sali wax ne ko lépp dana jàkk bu fekkee nag jigéen la mën ngaa dem fa fu mu la soobee loolu nag firndeli mooy mën naa laa jox ay exemple xëy na yoo xam ne dina gën a concret ci nit ki nga xam ne dinay seetaan explication bu gën a leer ci moom ngir mu xam sëriñ bi borom Daaru lan la positionné wu ci moom bu fekkee ki nga xam ne dafa jàng li ñuy wax communication kooku dafay xam di nga ko mën a jox ni communication dañuy tënk mbir mi muy ñeent dañuy wax ne dafa am lu ñuy wax donateur am lu ñuy wax interlocuteur am lu ñuy wax message ak outil léegi sëriñ bi ci boppam bi nga xamee ni Mbàkke Kajoor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne ko rabbi asxaabaka bil himma gis nga foofu mbir mi dafa leer foofu sëriñ bi ci boppam moom moo nekk donateur bi parce que rab bi la ko wax moom mooy yar moom sëriñ bi defal kon moom mooy yar ñan lay yar lan mooy asxaabaka ñooy les interlocuteurs rab bi asxaabaka ñi mu jàkkaar lool ñooy interlocuteurs yi lan la leen di yar message bi lu muy doon bil himma lay doon léegi outil bi mooy borom Daaru maanaam tey dafa fekk bala ngay gis nga même bu dee usine sax da ngay wut li ñuy wax échantillon par exemple tey da ngay dresser terrain bi ba pare bala ngay ñëw di poser dara di teg dara borom Daaru bi mu ganee jamono ci noonu yi nga xam ne dañ ko jël ba sëriñ bi da ko jël defar ko ni muy toogee ni muy waxee ni muy doxee ñeenti at mu tere ku nekk waajuram nekk jigéen ñi kër lépp boobu daf ko doon dressé ngir bu egsee ci rabbi asxaabaka bil himma joojee mu mën a am benn exemple par exemple tey ñi muy woo bu ñu ñëwee bu ñu sottee
nu ñu war a mel da leen koy wax daf leen di wax ni ku mel nii laay defar ku mel nii xam nga sëriñ bi sax waxal na boppam ne damaa bëggoon ñëpp mel ni Cerno aw ma jot ma far yam ci Cerno maanaam ñi nga xam ne ñooy ñëw ñëpp daf leen a wax ni leen kii mooy seen namsaj maanaam kii mooy seen cible mooy exemple bi moom la ñuy wax spécimen lañ ko wax spécimen mooy prototype kon ci tubaab ñi am na ñu koy firee noonu waaye daal li wértawul mooy sëriñ bi ki mu taxawal ci seen kanam nga xam ne moom la bëgg murit bu mel noonu mooy exemple bi mooy borom Daaru moo tax bi mu ñëwee ci bis bi rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi jooju moom mu nekkee donateur nekk interlocuteur yi mu doon waxal outil bi mu doon utiliser mooy borom Daaru moom la samp ci seen kanam wax leen ni leen kii mooy modèle bi nga xam ne ku génnee ci daara ji madrasatu xadimiya bi maanaam képp koo xam ne ci tarbiyaam nga bàyyi ko exemple bi nii ngay mel loolu moo taxoon sëñ Mamar Sey Nibrasu Njàmbur ba muy synthèse wax ja mu ne huwa cheikhu xaqan kon moom sëriñ pur la moom sëriñu sëriñ si sax la ndax sëriñ si yëpp ci moom la leen sëñ Tuubaa royloo sëñ Muntaxa confirmé na ko bu yàggul wax na ne sëriñ bi borom Daaru la doxalee suñu digg ak moom kon nu xool ci moom te dox maanaam huwa cheikhu xaqan ndax wa suyuqu ayaalahu sëriñ si yëpp dañuy topp ci ginnaaw njabootu yoon nekk topp ci borom Daaru walaw laa bon de cheikh kanu ala naka léegi loolu firndelu lu leer am na beneen explication buy gën a leeraat tamit parce que bu fekkente ni média yi ni wax nit ki lu xaw a concret mu xam ko dina ko gën a dimbale mooy sëriñ bi it mën nañaa joxaat beneen misaal donte loolu ay misaal la rek mooy mën nañu wax ne borom Daaru Muxti ak ganem jamono xam nga sëriñ bi njëlbeen gi li ñuy wax architecture bi maanaam architecte bi bu ñëwee ci terrain bi mën naa taxaw mu daal di xool daan ni terrain bii de mën nañ fi def R plus nangam nii lay yaatoo surface bi lii lay def mètres yi nangam fii lay am garage fii lay am nangam ak nangam wax ko su boobaa mën nañ jàpp ne li kii kat dafay wax nii rek ay explication la li ñuy wax xayaalaat daal maanaam day wax ni di imaginer rek waaye est-ce que lii mën na nekk loolu nuroo na lool ak njëlbeenu sëñ bi ndax sëñ bi boo dem da daan wax di toog di leen wax naan Jibril ñii yàlla nangam boo demee ci moom Minanu Baaxil Xadim di nga dégg sax mag ñi jamono boobu ñu dem ba naan ko sax nii muy songe yàlla nañ ko bàyyi yàgg-yàgg ci suñ gannaaw la jëm lii muy def dana ko bàyyi waaye taxallafu wara ana aw yu maasina maanaam bu ñu ko bàyyee rek yàgg-yàgg sax ci suñ gannaaw la jëm rek wala mu yem ak ñun waaye lii muy woote du wéy fekk booba li mu leen di expliquer pour ñoom loolu pour mu am mën naa jafe loolu architecte bi gis nga bu taxawee ci terrain bu waxee loolu mën naa jafe waaye su boobaa architecte bi day dem ci deuxième phase bi mooy lan dafay jël benn papier mu wut règle ak bic stylo mu tracé la ñuy wax rez de chaussée maanaam plan bi lay rëdd su ko rëddee ci këyit bi wax la métrage bi nu muy def fenêtre yi fi muy génnee balcon bi patio bi fi muy nekk su paree dala koy gaaral mu ni lii laa bëgg a wax ni mën nañ ko def fii loolu it sëriñ bi mel na ni dem na deuxième étape parce que jël na xalimaam jël feuille di bind moom it lan la doon wax man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulaadiman muti la yamil fi zahiri wa batin ani sabil kooku nag yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki aada kama yurabbihi bi tarki aada nga xam ne mi ngi rëdd itam kooku nu mu war a mel su bëggee dem foofu fan la war a jëm kan la war a àndal nu muy àndeek moom kooku ci lan la koy yar ak yooyu di ko rëdd moom it nit ku mel nii laa wax yoon wu mel nii laay wax léegi foofu architecte bi su fekkee jéggi na état bu moom wax ne fii mën nañ fi def lii dem ci deuxième étape bi rëdd ko ci papier léegi am na troisième étape mooy dafay dem def lu ñuy wax maquette comme la maquette day wut contreplaqué wala mu wut carton wala dara defar ci plan bi defar ko ba mu taxaw fu war a am sax guccur bi dafay def benn guccur bu nit sax doon romb day bind fu nit romb wala oto muy kii muy defar oto léegi bu paree présenté ko ni lii laay wax su boobaa ñu comprendre ne lii mën na ne léegi nag sëriñ bi moom mel na ni dem na troisième étape mooy loolu dafa dem jël benn tout tànk buy doog a gane jamono amagul sax tur mu ñëw jox bind sorxal ko jàng néeg ba di wër jàng aar ko dem jël ko nag bi mu matee daanaka mën nañu wax ne bi mu mënee wax rek daanaka ndax 4 ans boo ko xoolee ci xale wala 5 ans daanaka mooy loolu mu tàmbali jël ko di ànd ak moom di wéet di ko defar di ko tarbiya di defar ci moom di ko defar te tarbiya tàqoo la waxoon sëriñ bee ko waxal boppam te borom Daaru ni mu tàqoo ak moom tàqoowu ko kenn moo tax li mu ko tarbiya gi mu ko tarbiya bi mu ci noppee mu won leen ni exemple bi kii la fekk na boobu moom dafa def première phase deuxième phase troisième phase bi la jël nag benn liir bu ganee jamono maa ngi tuub wala benn tout tànk jël ko bokk defar ko ba mu mel ni mu bëgg mu taxawal ko daal ni leen waaw kii laa wax ku mel nii laa wax ni mën na nekk loolu exemplaire la ci ñu xam lan moo tax moom mu ñëw li ko booleeg moom ndax loolu bu dee ci tasawuf moom ñun xam nañu ne mbir yi daana jiitu loolu ndax sëriñ bi ci boppam moom dañ ko waajal njëkk muy ñëw te mbir mi istimraariya la maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo taamu sëriñ bi ñëw kon sëriñ bi muy ñëw dafa am nu muy ñëwee raama rasulullah min ilahi
waxaat na xalal lazi talaba kaw ni alxadim lahu salaama sil bariyati xadim léegi nag borom Daaru Muxti itam sëriñ bi noonu la ko tànnee maanaam tànnkat ba la mu tànn moo di xëyru axyaar noonu la ko sëñ Musaa Ka di waxee léegi sëñ mag bi moom dañ ko tànn ngir mu ñëw liggéeyal Yonent sallallahu alayhi wasallam moom it mu tànn borom daaru ngir mu ñëw mu nekk bras droit am firnde li mooy sëñ Musaa Ka moo ko wax dane yow ma alastu la ko Bàmba tànnoon gis nga murid yi ban laa wax bàllee ban laataa wax bàllee la génnoon maanaam ci biir murid yi moom borom daaru bokku ci woon dañ ko génne moom dañ ko indi uniquement pour mu nekk exemple murid yi. Cheikh Ibrahima